dem naa ko 21 heures parce que li ma yëg ci sama yaram man maa ko xam jamono jii jamono xeex la mu jaral la sa bakkan la soyez mobilisés pour combattre ce monde. Le mot n'est pas de trop, de trop, de trop.
ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal bu baax di nuyu gaa yi nekk ci Facebook bi di nuyu gaa yi nekk ci YouTube bi parfois nag ma bëgg lim tur yi mais boo limee rek juum kii dina gis ni limoo ko lim nga ñee bàyyi ñee donc moo tax damay nuyu ñu nekk ci Facebook bi yëpp nuyu ñu nekk ci YouTube bi yëpp nuyu sénégalais yi mboole seen kenn ku nekk ku ma nuyu ci commentaire fay naa la ñi tawat ci ñun ñu ngi leen ñaanal yàlla may leen wér ñi nga xamante ni dañoo voyager aussi nekk bitim réew nos concitoyens de la diaspora ñu leen ñaanal yàlla fi ñu nekk yàlla na yàlla may leen fa jàmm may leen fa salaam ak fu ñu mën a bokk yàlla wamataat leen ba ñibbi Sénégal seeni njaboot ñu fekk fi jàmm tamit ñu ciy nuyu ñu nekk États-Unis ñu nekk Europe ñu nekk Asie ñu nekk Afrique diaspora Afrique mais di nuyu tous nos concitoyens yi nga xam ni ñu ngi nekk Sénégal gii kenn ku nekk fi nga nekk ñu ngi la fay fekk di la ziar bu baax a baax di ziar suñuy kilifa diine ñoom ñëpp dans l'ensemble mboole seen dañ ñaanal yàlla buñ dañ mukk di ñaan yàlla jàmm nekk Sénégal képp ku nag ñëw bëgg indi fitna Sénégal na sénégalais yëpp àndandoo ñaan tamit yàlla musal ñu ci sa fitna seppi la bu jekk génn la ci cadre bi nga xam mooy cadre nit ñi xalaat bëggal Sénégal lu baax mu mel ni tey live bi dañ ko intitulé non lieu ou non lié mooy dans l'affaire Ousmane Sonko non lieu NON tiré du 6 lieu LIEU përëb non lieu wala non lié NOM non comme tur wala sant non lié buñ tënk si saaka amul ci ne non lié moom ñëpp xam nañ ne ci lii di ñëw nii mëntu la nekk ñaar nag ñoo am Sénégal ñaari mbooloo ñii gis dëgg xam ko ràññee ko gis ko ba xàmme ko di dox ci kaw dëgg ñii gis dëgg gis ko ràññee ba xàmme ko wan ko ginnaaw ne duñ ko gëm loolu moo am kuréel gu njëkk gi kuréel bi nga xam ne gis nañ dëgg xàmmee ko ràññee ko di ci dox ñoom ñooy posé wu les bonnes questions lii am na lan moo ko waral la ko waral lum jur lim jur nan lañ koy saafara waaye ñee dañuy yem ci duñu xool maanaam li nga xam ne moo indi coow li waaye coow li la ñuy xool ñii di xool coow li nag kenn ku nekk da cee am loo xam ne da ko ciy jële mu am ci biir ñi nga xam ne gis nañu dëgg ba gis ko xàmmee ko ràññee ko dëgg seen tànk fas yéene wan ginnaaw da cee am ay kuréel njoñ diine dinaa ci ñëw léegi mu am ay kuréel njoñ politique mu am ñu bàyyeekoo société civile kenn ku ne ci ñoom selon sa ressenti ñii dañoo faral ak Ousmane Sonko dëgg ak nu mu mën a mel seen yoon newu ci ñii amaana sax Ousmane Sonko soxalu leen mais dañoo bañ Macky Sall rek ñooñu dëgg bu ñu même bu doon piétiner seen yoon newu na fi Macky jógee rek ñooñu moo dal ci ñu bëri ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk société civile bi mu am ñoo xam ne nag ay fookat lañu maanaam ay fookat lañu ku leen tere foo rek seen noon ngay doon xam ngeen ni da cee bëri ci ñi nga xam dañoo nekkoon Sénégal bëggoon lool président dëkk di leen woo palais di leen jox ay maletu xaalis ñuy wuyoo ay tur yoo xam ni doxaluñ ko waxewuñ ko ñooñu tamit mënuñoo bëgg président Macky Sall moo tax bu ngeen xoolee ñooñu ñu bëri ci ñoom dañoo daw làqatu ci ginnaaw benn opposition faraluñ kooku nag ndax ay idéem ni mu bëgg développer Sénégal faraluñ ko aussi ngir li mu bëgg yoree Sénégal intéressé wu leen intéressé juste mooy ki leen xañ seeni malet kooku daal moom na fi jóge rek kuréel bi nga xam ne nag mooy kuréel bi saytu gis dëgg xàmmee ko ràññee ko di ci dox di poser wu les bonnes questions ñooñu laay waxal le plus souvent waaye tamit maa ngi wax ak sénégalais bi nga xam ni amaana am na problème pour xàmmee ràññee parce que tamit nag xataa bi yàlla yónnee sallallahu alayhi wasallam da ko yónni woon ci ay nit yoo xam ni ñii gis nañu dëgg xàmmee ko ràññee ko mooy kàngaamu yéefar yi ne woon Màkka mais mënuñu ko woon gëm parce que nag
dañoo waxoon clairement que ni yow mii yaay al amin loo wax gëm nañ la loo def wóolu nañ la waaye lu ñu mënta gëm daal moom mooy lii nga ñuy waar nii waaw donc ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un yurad beneen bi ne inna hada la shay'un ujab donc loolu moo nekkoon seen problème ak sallallahu alayhi wa sallam mais nekkul woon ne wóoluwuñ ko wala nekkul woon ni du ku baax déedéet ñoom ñoo la gënoon xam ne nit ku baax la ñoom ñoo la gënoon xam ni nit ku yiw la ku wóor la moo waral turam bi al amin waaye nag dañ ko laajoon ne ko ajaala al alihata ilahan wahida ndax da ngay jël yàlla yi def ko benn yàlla kot inna hada la shay'un yurad mbir la boo xamante ni maanaam ca tàmbali ga lu ñuy delloo la mbir la moo xamante ni ujaab maanaam bu yéema la ba jéggi dayoo waaye am na ci kuréel goo xam ni ñoom dañuy toog di xalaat di saytu di ràññee mooy li ñuy woowee discernement am tamyiz di déglu alquran xam ne lii du lu ñuy lam-laame dëgg bu wér péng la muy nit ak jinne donc loolu moom mooy topp ci àdduna bi ba keroog àdduna bi di tukki parce que la loi de la vérité n'est pas une loi variable loi wu dëgg du varier dëgg loi la boo xam ni dëgg du soppeeku dëgg du max dëgg du changer dëgg moom day nekk fa mu nekk rek ku ko sori mu bala nga sori ku ko jege it mu bàyyi la nga jege ku ko jege jikkowoo jikkoom ku ko sori dëddoo jikkoom moo tax ñuy wax ni boo demee ba sentir ne nekkatoo ci dëgg da ngay tuub delluwaat ci dëgg donc loolu dafay am solo mu mel ni mbirum Sweet Beauty Spa dafa indi samp laajte yu bëree bëri ci quelle religion on nous enseigne maanaam ban diine la ñuy jàngal au fait parce que man dama am problème bu sérieux laa am parce que dama am problème pour situer wu ci lan ci li nga xam ni moom ay nitu diine ñu ngi koy wax seen taalibe di leen dégg seeni nit di leen dégg mooy Baye Mbaye MC moo ci wax démb ginnaaw bi nga xam ni sëñ Saliou Guèye wax na ci ginnaaw bi nga xam ni Alioune Sall wax na ci ak ñu bëri ci ay ñooñu diine pas Saliou Guèye nu mu tudd sax comment dirais-je oustaz boobu noonu nu mu tudd sax voilà oustaz boobu di wax rek waxoon naa fi turam keroog jamono yu weesu ak oustaz Alioune Sall ñooñu nekk ci ku gi ko xam wala fàttali tur mën na ma ko bindal commentaire donc ñooñu ñoo nekkoon di wax ci njoñ diine Baye Mbaye MC démb ñëw ci wax ju am solo ba ñëw ba indi ñu ay aaya Maodo Faye jërëjëf Tine Ibrahima Maodo Faye ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al-kitaaba afala taqiluun ndax da ngeen digle nit ñi lu baax fàtte seen bopp fekk ne yéen a jàng téere yi ndax du ngeen xelu ndax du ngeen xalaat yàlla boo gisee mu samp laaj boobu dafa di ki nga xam ni jàpp na ni Adji Sarr taalibeem la jàpp na ni am na ñaari junni ci ay taalibe moo ko wax taalibe bi ñu ko waxee la Sëñ Tuubaa waxoon mooy ki nga xam ne amaana mi ngi seet yàlla gisu ko même Cheikh Ibrahima Niass amaana mi ngi xool yàlla gisu ko amaana mi ngi dox jëm ci yàlla xamul nu mu fay yeggee sëriñ bi jàpp ci loxoom xamoo Dakar mu jàpp sa loxo ngeen dox ba yëg si caare mu joxoñ la ne la boo rombee dégg bële ndakaaroo nga noonu sëñ bi noonu la mel day ñëw fexe ba fànqal la yoon wi dindi ñax yi dindi dëgg yi fànqal la yoon bi jox la leer bu dee guddi la mu jox la leer bu dee bëccëg la mu jox la leer googu du lu ñuy taal déedéet du torche bu ñuy taal du lampe bu ñuy taal déedéet leer googu leneen la leer googu mooy leer bi nga xam ne leeru tarqiya la leeru tarbiya la leer bi nga xam ne da ngay wommatu ci ki nga xam ne mi ngi lay wan ci yoon bi déggal ko kala dalal Muusa ak ki nga xamante mooy Zul Qarnayn déggal ko bañ nga di ko laaj yu bëri damay ànd ak yow ci yoon bi boo gisee lenn loo xamante ni jaaxal na la bu ma ko laaj ndere ma wax la tontoom donc loolu mooy yoon bi nga xam ne Muusa bu ngeen ko fàttalikoo ci xisa boobu ci sóotu Kahf bi Muusa ànd nag Zul Qarnayn rey na nit mu nekk lu garaaw Muusa laaj ko mu ne ko newoon naa la bu ma laaj Zul Qarnayn di def à chaque fois Muusa laaj ko mu ne ko bu ma laaj parce que diggante
ab taalibe ak ki koy jàngal di ko defal tarqiya donc te bu leen fàtte ne yonent yàlla Moussa njëkkee na ci ki nga xam ne mooy yonent yàlla Shuayb foofu la nekk fukki at ak lu teg benn donc ba mu fa jógee donc mu ñëw ci ki nga xamante mooy Zulqarnayni mu ñëw jàngal ko defal ko tarqiya wan ko au delà de la charia am leen loo xamante ni gisee goo ko xamagoo ko rey nit dafa xaraam maanaam Zulqarnayni sax Qudar safurlah Qudar du Zulqarnayni Qudar macha allah donc ci loolu Moussa rey nit dafa xaraam mais ca naka Qudar jàngalee mbir mi jàngal na ko yoon bi nga xamante ni teg na ko ci yoon ba mu gis dëgg mu bàyyi ko mu dem diggante sëriñ ak taalibeem loolu la ma jàpp ne Baye Mbaye MC Adji Sarr da koo woo mu enregistré ko donc loolu di mbir mu garaaw ba noppi nag toog jàkkaarloog sénégalais yi wax ni yow yaay doomu diw ak diw lu la ñëpp nangul nag man mii nangul naa la ko wallaahi lazim maqaama bi baayam amoon nangu nan ko Ñas Kumba Abdullahi Barhama tey amul kenn ku ne Sénégal koo xamante ni di nga toog sax di laam-laame leer gi doon ballee fa Barhama géej gi Barhama nekkoon ak dellu gi nga xam ne doon na ko dellu ci boromam subhanahu wa taala waaye dafa di bu fekkee da nga soqeeku ci nit balleekoo ca moom da ngay bàyyi xel ci lu bëri ci li mu doon jàngale bàyyi xel ci lu bëri ci yoon bi nga xam ni da koo teg loolu la ñuy woowee sunna parce que nag comme ni ko yàlla waxee sunnatallah walan tajida li sunnatillahi tabdila sunna yàlla la ndax sunna yàlla du mës a soppeeku sunna yàlla mooy yoon bi nga xam ne teg na ko nañ fay jaare nañ cay doxee nañ cay yeggee nañ cay jaare mooy boo ca yeggee rek di nga am xam-xam comme ni yoon bi saa sallam doon wax man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila al janna képp koo xam ni sax nga yoon bi ci wul xam-xam yàlla yombalal la yoon boobu ci yoon bi nga dem aljanna sahala allahu lahu bihi tariqan ila al janna nu mu la koy yombalee mooy xam-xam bi ci ubbeeku bi xam-xam bi ci xàmme bi xam-xam bi ci ràññeeku bi xam-xam bi ci muus xam-xam bi ci am kër ci am fahmu ci am fiqhu day nekk ci yow waaye man loolu dama ko gisul ci Baye Mbaye MC démb am nga ñaari junni ci ay taalibe lu topp yaa ko wax yaa ko wax yow nga dem ba ab taalibe di la woo nga war ko jàngal li nga xamante ni moom mooy li yàlla wax ni wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da bu leen di yëddu ku wante yëddu parce que enregistré nit au fait mu lay woo koy enregistré yëddu doomu aadama la yow nga ne ab sëriñ nga am taalibe am problème nga war ko fekk yombalal ko yoon bi nga xamante ni mooy le chemin du salut ngay enregistré ay waxam loo ko jàngal ak ñi lay déglu tey nga wax jooju loo leen jàngal et pourtant Maodo Faye ak ña ca topp yëpp di woowee seen bopp sëriñ ña ngay glorifier kat Baye Mbaye MC ci jëf ji mu jëf mu nekk jëf ju ñaaw ci jëf ji mu jëf mu nekk jëf ju waroo ak li nga xamante moom mooy chariatul islamiyya tey fa laay ñëw parce que tout simplement jëf ji laa bëgg jàngale maanaam parce que démb dama la waxoon dinaa ñëw ci deuxième phase bi nga xam ni mooy phase Baye Mbaye MC wala tajassasu dafa bokk ci xadis yi nga xam ne bi saa sam da koo wax kullul muslimi alal muslim xaraam dammuhu wa maaluhu wa irduhu lépp lu julit moom araam na si julit dammuhu deretam waru koo tuur wa maaluhu alalam waru koo jël wa irduhu dignitéem quiétudeem intimitéem walu cee laal dara loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax kullul muslimi alal muslimi xaraam dammuhu wa maaluhu wa irduhu yoonu saa sallam dafa waxaat beneen xadis boo xam ni xadis bu am solo la ñu war cee taxaw mu ne man tatabaa awraati almuslimin tatabaa allahu awraatihi wa fadaxahu bayna al abd wa adhara linnaasi uyubahu allati kaana yuxfiha wa man taxaafala an uyubi nnaas wa amsaka lisaanahu an tatabaa axwaalahum allati laa yuxibuuna idhaaraha sallima diinahu wa irdahu yoonu saa sallam dafa ne képp koo xam ne yaa ngi topp nit ñi di génn seeni sutura man tatabaa awraatil muslimin mooy bayt bi mën a wax keroog bi Cheikhul Khadim wax ku bëgg sa diine ñoŋ ku bëgg sa yoon ñoŋ ku bëgg sa islaam ñoŋ mu ne téyeel sa làmmiñ bi kat ci ay ayibu nit ñi ndax kat am nga sa làmmiñ
nit ñi am nañ ayib mais am nga ayib nit ñi am nañ seen làmmiñ waxoon naa la mooy résumé Ousmane Sonko dinaa ci ñëw léegi man tatabaa awraatil muslimin tatabaa allahu awraatihi wa fadaxahu bayna al abd wa adhara linnaasi ayubahu allati kaana yuxfiha képp koo xam ni yaa ngi topp di génne mbóoti nit ñi di génne ayibu nit ñi yow salaam mi di ko wax mu ne ayib yi nga xam ni ñoom ñi ko moom dañ ko doon nëbb yàlla nee na mu jël say ayib wan ko nit ñi weer la dot ba nga weeru mu jël say ayib yi nga doon nëbb mu jox ko nit ñu koy feeñal loolu moo dal Ousmane Sonko dafay toog ci pénc bi tooñ ku nekk di waxal ku nekk di waxal di tuumaal ay gor tuumaal na ku nekk Sénégal tuumaal nañ Macky Sall tuumaal nañ général Fall tuumaal nañ ay ministre de l'intérieur tuumaal nañ ku nekk yàlla na toog yàlla na tekk rek di leen déglu yàlla na tekk di leen déglu général Fall moo def nangam général diw moo def nangam sëñ Bassirou Gueye moo def nangam diw sàcc la diw sàcc na 94 milliards diw sàcc nga Macky Sall sàcc la yonent bi saa ne man tatabaa awraatil muslimin tatabaa allahu awraatihi wa fadaxahu bayna al abdi wa adhara linnaasi ayubahu allati kaana yuxfiha donc képp koo xam ni yaa ngi topp ci li nga xamante ni mooy secret nit ñi di ko génne topp ci li nga xamante ni mooy ayibi nit ñi di ko génne topp ci di tuumalaate topp ci di fenal nit ñi yàlla nee na ma jël yow li nga doon nëbb teg ko ci pénc mi loolu moo dal Ousmane Sonko ba ay mbiram feeñe suite boo dispa te nag yàlla li mu wax ni dalay toroxal wa fadaxahu bayna al abd toroxal la ci biir nit ñi loolu moo daal Ousmane Sonko ci suite boote ña nga doon jiiñ sàcc ña nga doon jiiñ caay-caay ña nga doon jiiñ lépp yàlla jël la toroxal la ci biir nit ñi génn say ayib waaye tamit loolu mën na dal Baye Mbaye MC parce que ba muy woo Adji Sarr di waxtaan ak Adji Sarr est-ce que wax na Adji Sarr ne ko maa ngi lay enregistré pour ëllëg ak si biir ma mën la satal ndax ba mu koy enregistré ëllëg ak si biir ngir mu mën a dugal Adji Sarr la wala ngir mu mën a maanaam ngir mu mën a toroxal Adji Sarr waaye ndax Baye Mbaye MC yow amoo ay ayib wala ndax loolu la Baye jàngale Baye Niass ndax loolu la jàngale diggante sëriñ ak taalibeem fikki sàkk amul tontu bi déedéet la ku xam Cheikh Ibrahim ku xam balluwaay bi mu doon ku xam géeju leer gi mu doon ku xam Niass Kumba dëgg di nga xam ni Baye Niass jombale na boppam nit woo ko wala jaam woo ko wala nit wax ko soxlaam wala nit wax ko tawatam Baye Niass jënd ci pénc wax ko nit yi mukk parce que loolu du jàngale bu baax waxuma laa nag nga toog jàkkaarloog ay nit nga ne am naa ñaari junni taalibe yoo xam ne li ma leen di jàngal mooy bu la diw woowee enregistré ko nga ne yaa ngi wax société yow nga ne yaa ngi wax yow ngir defar société bi yow ana ñaata sëy ñoo tas ci ñu woo la nga enregistré ana ñaata sëy ñoo tas ci ñu partagé ay audio ana ñaata diggante xarit ak morom ba ñoo tasaaroo ay nit tàqalikoo ndax enregistré ndax envoyé ay audio wala tajassasu bu leen di yëddu ku wante bu leen di déglu soxlaay keneen wallaay yàlla da ko tere ci maandute la war a doon ci maandute la war a doon wallahi parce que yàlla lépp luy ñaawal société lépp luy muamalaat baynanaa maanaam baynanaa wa bayna alladi laa yuminu billaahi suñu diggante ak diggante ñi nga xam ni sax gëmuñu yàlla nekkuñu ci biir sphère islam yàlla dañoo sant suñuy relation ak ñoom wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa rëkk waay même bu nekkee da ngeen bañ nit ba ngeen xam ne bañ ngeen ko même bu nekkee da ngeen contre nit ba ngeen xam ne contre ngeen ko laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maandu leen ndax moo gën a jege ragal yàlla ak lu waaj même bu ngeen bokkulee diine même bu ngeen bokkulee pas-pas même bu ngeen bokkulee fa ngeen bàyyeekoo laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu donc Baye Mbaye li mu wax jëfe ko doxe ko du jëfiñu diggante sëriñ ak taalibeem parce que taalibe dafa mel ni suñ mbokk nasaraan yi ku mel ni Lazare Géeju Lazare
am problème wala mu def bàkkaaram dem ba église ba dafay ñëw ci fi muy defee confession mu dugg labbe bi toog am rideau bu leen séparé mu ne ko mon père j'ai péché def confession labbe bi déglu ko mu wax na mu defee péché bi nam ko waxee mu ne ko répands-toi tuubal jéggalul parce que loolu la séq ak moom mais ndax labbe boobu dafay génne les secrets de la confession amaana Adji Sarr muy wax ak Baye Mbaye MC mën na am mu dafa ko confession waxuma looloo am de waxuma looloo am mais ci forme scénario moom laay waxee mu dafa ko confession ndax yàlla may na kenn ci nit ñëw dénk la soxlaam wax la problème am nga génn di ko wax waxuma laa da ngay yar ab askan dangay yar ab askan dangay yar ab xeet waaw mbokk yi nan la Sénégal war a mel bu nekkee ni ñi ñu war a yar ñi ñu war a jàngal ñi ñu war a firil xadis yu mel nii ñoo njëkkee ci li nga xamante mooy wàcc li nga xam ni mooy jàngale alquran wàcc li nga xam mooy jàngale sunna wàcc li nga xam mooy jàngale seeni baay ñoom ak ay mag yu baax fan lañ jëm. Donc c'est la raison pour laquelle je me suis posé la question quelle religion on nous enseigne ban diine la ñuy jàngal ban diine la ñuy jàngal donc loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne nag waaye képp koo xam ni wa man taxaafala an ayubi naas wa amsik lisaanahu an tatabaa aw axwaalahum allati laa yuhibbuna idhaaraha salima diinahu wa irdahu mu ne képp koo xam ne nag yaa ngi noppi di felantal li ñu la wax ci nit même bu nit ñëwee wax ci yow sax felantal ko waxuma laa ne nit wax la secret felantal ko noppil ci mbiram yàlla nee na ku jëfee noonu ku jëfee nëbbal nit ki li nga xam bëggul woon mu fay bu jëm kaw parce que ki la woo appel wala nga woo ko appel ki la envoyé whatsapp wala nga yónnee ko whatsapp boppam la wax secret la wax ay mbiram la wax mu ne képp koo xam ne denc na nit ki loolu mu ne salima diinahu wa irdahu maanaam sa diine mucc na sa maanaam sa dignité ak sa li nga xamante mooy say secret ak say honneur ak yu demee noonu ay mën nga ko filee ci loolu yépp mucc na donc man loolu laa bëggoon wax ci Baye Mbaye MC donc Baye Mbaye ban diine lañu jàngal waaye beneen laaj bi ñuy laaj di ko samp ci mbirum Sweet Beauté mooy que bu nit bëggee xam dëgg fu mu féete bu nit bëggee xam dëggantaan njaay la mooy dëgg dangay toog nga wéet nga xalaat nga analyser situation bi xool ñu tàmbalikaay ba Sonko da leen wax ni maasaayu faju la doon maasawu wax ne Sweet Beauté ay professionnel lañu jàpp leen wax boobu waaw bu fekkee clinique nga jëm di nga xam borom clinique bi nu mu tudd nga ne docteur Siklawi santam ngay jox bërëb ba buñ nee Wardini santu Wardini ngay jox bërëb ba docteur yu bëri ñi nëbbatuwul bu ñuy jox tur seen clinique seen turi bopp lañ koy jox wala seen santi baay docteur clinique Kelebana wala nga ne clinique nangam sangam wala nga ne pharmacie Dame Thiané maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama grand Fallou Dame Thiané wala nga ne nangam donc kenn ku nekk da ngay jël mbir nga tuddee ko mbir waaye bu ñëwee Sweet Beauté docteur Adji Sarr bi faj ndigg docteur Ndeye Khady Ndiaye bi nga xam mooy responsable bi man mu tudd sax aide infirmier Ibrahima Koulibaly wala aide infirmier Aïssata Ba lan moo waral ñoom ñu nëbb seen tur yi lan maanaam bu fekkee ni la ñuy def dara newu ci la ñuy def lu baax la lan moo tax kuy ñëw di maasewu duñ la jox sa turu bopp surnom lañ lay jox lu ko waral xanaa la ñuy def baaxul lan moo indi surnom bi ça il faut que qu'on reprenne les faits benn par benn waxoon naa leen ko maanaam dañ koy fecc ba mu normal pour dindi wax yi benn par benn ba mu normal pour mu leer ci bopp sénégalais bii dégg mais pour mu nekk dëgg ci ñuy dégg maanaam ñi nga xamante ni ay docteur lañ di faj ñëpp koo ci dem mu am cabinet boppam cabinet privé santam lay jox bërëb bi wala mu jox ko turam wala mu jox ko turu baayam
wala mu jox ko turu yaayam wala mu jox ko turu sëriñam di nga dégg pharmacie sëñ Fallou Mbacké pharmacie Maodo Malick Sy pharmacie Sidi Barhama pharmacie Baylaay wala pharmacie nangam wala pharmacie nangam da ngay dégg ñu xam ni pharmacie bii pharmacie nangam la mais boo demee Sweet Beauty dañ naan Ndeye Khady Ndiaye day bàyyi turam bi nga xam ne mooy Khady Ndiaye mu dem tudd Fifi wala Fina kee bàyyi aji moom tudd Faafa wala Naata wala ça dépend ñoom ñoo xam ñi tuddee seen bopp ñi tudd ay Nene Gàlle ñi tudd Fifi lan moo waral loolu c'est pourquoi ñu nëbb tur yi dëggantaan pour lan parce que dama yaakaar ni fu njub am fuy dox lu baax di wax lu baax doo nëbb sa tur bi la sa baay jox doo nëbb sant bi la sa baay jox kon ndekete di ngeen xam ni kon Sweet Beauty bu fekkoon faju kese la ak létt nit rek jar na changer tur pédicure jar na changer tur manicure jar na changer tur wallahi la sim jaru ko soin de visage jarul changer tur mais bu demee bañ ne kuy liggéeyee salon da ngay changer sa tur dans ce cas y a problème ngeen nangul Ousmane Sonko ne ko mën nga bàyyi docteur yi ñëpp xam ñu xam seen tur yi xam seen sant yi mën leen localiser xam li ñuy liggéey parce que nag dañ naan cabinet dentaire cabinet thérapie cabinet gynécologie cabinet nangam cabinet obstétricien xawma médecine générale nangam saagam kuy faju ji ku ne fa ngay faju ji wax dëgg yàlla lañ fay faj dañ ko bind waaye bu ñëwee ba ci biir ñu ne docteur yay faj kenn du joxe turam kenn du joxe santam mooy am na lu ñuy daw kon la ñuy jëf baaxul loolu benn la donc mooy fi feeg fi naaw ak ñu demee noonu benn ñaareel bi mooy lan moo tax ku jigéen buy liggéeyee salon da nga naan bëgguma suñu waa kër yëg li may liggéey man kan mooy létt bañ sa waa kër yëg ne da ngay létt kan mooy pédicure bañ sa waa kër da ngay pédicure kan mooy manucure bañ loolu kan mooy soin de visage ba léegi laaj ñu Adji Sarr ndax mën nga létt wala mënoo létt laaj ñu ko ba léegi on lui a pas posé la question ndax mën nga létt wala mënoo létt waaye nag lan moo tax génn ñi fi nekk yëpp di liggéey bëggu leen seen waa kër yi xam ne ci biir salon de coiffure salon de pédicure salon de manucure salon de soin de visage ci ngeen di liggéeyee parce que ma jàpp ne bu nekkee lépp kese la bu nekkee soin de visage kese la bu nekkee pédicure kese bu nekkee manucure kese ndax jar na nit di nëbb turam ndax jar na nit di nëbb waa këram fa muy liggéey kon li ma ci bëgg wax mooy amul kenn ci borom xam-xam yi nekk Sénégal ki nga xam ni toog nga benn moment nga xalaat ci la cause le lieu qui n'est rien d'autre qu'un lieu de débauche dafa mel ni comme tey ngay jiiñ diw day naan wala du naan bis bu ne diw romb la dugg ci biir baar bi kooku mën doo ko setal parce que bu nekkee day naan boisson boutique baa ngi fi bu nekkee fu muy waxtaane mbedd maa ngi dañuy jaay café mais ki nga bëgg weddil tuuma bis bu nekk mu dem ci fi nga xam ni ab baar la ba borom baar bi nag maintenant xeex am fa mu xeex ak borom baar bi danga maa tojal sama kaas wala danga maa tojal sama butéel ñu ñëw ñu génn ci mbedd bi ñu ne lu leen jotale ñu ne kii kat daa duggoon ci baar bi toj fi butéelu jàmbur parce que borom baar bi topp ko ñu xeex ñoom ñaar bu boobaa yow mi taxaw ne waa ji naanul mooy da nga yeb yàlla yow mi taxaw ne waa ji naan na maanaam da nga yeb yàlla l'essentiel mooy kenn ku ne ci ñoom ñaar dañu di déglu kii ñëw dugg ci baar bi ne naanuma sàngara de naan boisson moom fi indi woon waaye yow duñ ko laaj ndax boutique bi amul boisson duñ ko laaj ndax magasin bi amul boisson sucré laa bëgg wax duñ ko laaj ndax amul feneen fuy jaay boisson fu yul baar bi laaj boobu lañ war a laaj Ousmane Sonko dugg nga ci biir xulloo nga ak Adji Raby Sarr ñun li ñu intéressé mooy boo génnee dañ ko naan Ousmane gaa nangul nañu ndigg day métti waaye ndax amul woon feneen foo waroon dem faj ndigg fu dul fii ndax fii kat du bërëb boo xam ni
nit du sharia du xar baax du dara moo la may wax nga war a dugg fii donc man dama jàpp ne Baye Mbaye MC bu fekkoon dafay wax waxu sëriñ wax waxi nitu yàlla wax waxi doomi nit yàlla li ma doon njëkk wax mooy bërëb boobu yellu ci Ousmane Sonko mu fay dem bu fekkee yàlla moo tax ngay wax wudoo ci dara bu fekkee yàlla laa wax moo tax ngay wax wudoo ci dara nga ñëw nga demee dugg ci biir dossier bi bu la neexee sa taalibe war nga ko mën a wax ni nangam ak nangam nanguwuma ko ci yow waaye war nga mën taxaw nga wax ginnaaw bu homme public nga da nga bëgg dëgg feeñ da nga bëgg jàmm ak salaam am da nga war a toog nga ne ko Ousmane Sonko la nga doon def ci biir Sweet Beauty ñetteel bi mooy on va faire de Ndeye Khady Ndiaye une bonne dame une très grande dame mais laaj leen ko lan moo tax Ndeye Khady elle est une dame une très grande dame une très bonne dame mais laaj leen ko lan moo tax mu tudd Fifi lan moo tax deful salon Ndeye Khady Ndiaye lan moo tax mu doon nëbb turam nëbbuloo xale yi seen tur lan moo tax mu doon nëbb wayjuru xale yi dañuy maase lan moo tax xale yi daaw ñu génn dem fenn il faut que ñii maandu waxuma man waxuma keneen ki nekk beneen boor mais ñi may déglu ñeneen ñi posez-vous les bonnes questions déglu leen maanaam samp leen seen bopp ay laaj yu leer comme midi maanaam ay laaj yu leer bu ngeen bañee kenn nax leen donc loolu ñaar la ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi léegi ñu toog ba jëmmi jamono ñu ne Adji Sarr Baye Mbaye MC nee na Adji Sarr nee na tëdd na ak fukki góor ak juróom benn ñu lim si ay nit fukki góor ak juróom benn ñu lim si ay nit waaw ma ne fukki nit ak juróom benn kon Adji Sarr yéen seen bopp xam ngeen ni ki ngeen di waxal seen patron waxoon ne docteur la day faj ndigg kon du woon fajkatu ndigg parce que bu ngeen nangoo ni sëy na ak fukki nit ak juróom benn te Adji Sarr ñëpp xam ni Sweet Beauty la doon nekk fa lañ doon tëju ku ñëw fekk leen fa ku dem bàyyi leen fa xanaa fukki nit ak juróom benn biir Sweet Beauty lañ doon nekk bu leen Adji Sarr xame Ndeye Khady Ndiaye xam na leen Ibrahima Coulibaly xam na leen ñeneen ci biir salon ba xam nañ leen parce que Adji Sarr fa la dëkk ci biir salon ba la dëkk Ousmane Sonko wax nañu ko Ndeye Khady Ndiaye wax nañu ko daaw ñu génn jamonoy couvre-feu la jamonoy couvre-feu la loolu benn la am ñu ma ne non du woon jamono bi mu nekkee Sweet Beauty mais jamono bi ngeen ko tëjee la woon ma ne waa baax na ban nit kilifa nga nekk sëriñ mbaa nga nekk ministre ay agent di garder Adji Sarr nga romb agent yi yow nga nekk seen patron wala nga nekk kilifa ay agent di la gis jël teg bët nga ñëw tëddee Adji Sarr di pare dem sa yoon kon wax ji ci ñaari balance yenuwul maanaam mooy dama leen waxoon démb nit ñëw na di yëtu amaana la nga bëgg dégg nit jox la ko di xool nag yow looy réagir tu as mal réagi ñu génn si dossier bi tege na de loolu metti la nga dem nekk ci leneen amaana mën na am rubama donc kon le fait de ak d'accuser Adji Sarr tuumaal ko ni sëy na ak fukki nit ak juróom benn wax dëgg yàlla loolu dafay indi si saaka si réellement lan moo nekkoon liggéeyu Adji Sarr donc ci biir Sweet Beauty ak Ndeye Khady Ndiaye n'oubliez pas que votre leader se faisait soigner le dos ba pare waxoon ni ñii massage faju la ñuy maase donc massage thérapeutique la ñuy maase donc foofu moom mën ngeen jàpp ne donc te la ngeen wax yéen massage thérapeutique amu fa donc pour ma bañ a guddal parce que loolu laa bëggoon waxtaan ak yéen damay mujjee ci li nga xam ni moom mooy Baye Alé Niang ak Bara Ndiaye Bara man du ma sori ci waxam très sincèrement parce que nit ki léegi-léegi nit ñi dañ lay jàppee nit mais Bara di leen wax boppam bu yàgg day dem layal Ousmane Sonko parce que xam gi mu xam ni li ñuy jiiñ Ousmane Sonko am na day ñëw layal ko donc da ngeen di jàpp ne Bara lépp lu mu wax ay lay la maanaam day ñëw pour fen pour nax leen yéen kon loolu duñ sori très sincèrement duñ sori parce que nag Sénégal rek laa gis nit ki wax def vocalam ne dama ñëw pour fen leen xam naa ne Ousmane Sonko tëdd na ak xale bi mais dama ñëw pour fen leen
sénégalais yi war a gëm ne Bara miy fen nii ay fenam dëgg la kon bu boobaa la question à se poser mooy ñun ñan lañu dëggantaan lu nekk suñu xel yi mais Baye Alé Niang laa bëgg waxal man Baye Alé Pape Alé Niang dama jàpp ne correct ak cap ak Synpics wallahi azim ñi ngi seetaan loo xam ni Baye Alé ci la jëm dinaa développé nag li mu wax ci yàgg li mu expliqué ak li mu ciy xaar loolu live social lay doon peut-être demain ou après demain mais Pape Alé Niang dama bëgg sénégalais yi xam benn mbir ci Pape Alé Niang Pape Alé ku jàpp ni journaliste la mooy dangaa jàpp lu la neex Pape Alé dafa am ay cible yoo xamante ni cible na leen ci ñoom lay attaqué ci ñoom lay dal lan la ci jublu maintenant finalité bi finalité politique la newoon naa leen dem na ci général Fall gendarmerie ginnaaw bi ñu paree ci le ministre Félix Antoine Diome léegi dem nañ ci ki nga xamante ni moom mooy le commissaire le contrôleur le directeur général de la police le contrôleur Seydou Yàgg gis nga yooyu ñuy def noonu mooy créer li nga xamante ni mooy des foyers de tension ci réew mi loo xamante ni fi mu jëm nekkul fu baax ma bëgg sénégalais yi aussi ñu jàpp ne réew mi du ku nekk nga wax lu la neex accuser nit tamit lu la neex lu dul da nga am firnde yi Pape Alé fen na ci général Moussa Fall fenaat na ci comme le contrôleur Yàgg yooyu ñëpp dégg ngeen ko mais li ngeen di xaar mooy nguur teg ko loxo ñu commencé on a mis derrière les verrous un journaliste dans ce cas ndax journaliste lañ tëj wala quelqu'un koo xam ni diffamation lay dundee délation lay dundee ak une haine envers l'État du Sénégal donc loolu war na tere réew mi ñi ko jiite ñi ko yilif ñu def normalement seen liggéey normalement ñu def ko seen liggéey wallahi la parce que mënuñu tekk ci réew nga xam ni un contrôleur général de la police un directeur général de la police am na yoo xam ne mënu koo wax mënu koo def mënu cee tontu yow da ngay toog di wax rek di tuumaal ay nit ci loo xam ne amoo benn preuve donc loolu dama bëgg jox leen dig daje peut-être après demain pour indi ci live bu clair comme midi waaye may delluwaat di sampaat laaj boo xamante ni nu mu tudd sax maa ngi koy laajaat ki nga xam ni moom mooy Barthélemy mi fi jiiñ Ami Njaay ñii bi da jëkkëram ëmbalu ko Barthélemy dama ko waxoon ne ko nañu wax maamam bu góor maamam bi jur baayam nu mu tudd bu jigéen il faut mu wax nu ko maanaam dëkk bi par force ngeen respecté jigéen ñi wallaahi azim par force ngeen respecté jigéen ñi Mollah Morgun moom ay saaga lay wax mais man laaj ma la saaga wax ñu turu sa turu wéyjur bu jigéen wax ñu ko rek ñun parce que ñun loolu lañ soxla xam saa nga fi Marième Faye Sall saa nga fi Gabriel Kane saa nga fi Adji Sarr saa nga fi jàpp yaay jàmbur di saaga rek ñun soxla nañ xam kan mooy sa wéyjur bu jigéen wax ñu ko ñu xam ko wax ñu ko ñu xam ko dans ce cas nee naa la ñi dëkk Kaolack boo waxee rek ñu xam boo waxee rek nit ñi xam mais du ma tontu ci loolu du ma mës a tontu ci loolu nañu wax turu wéyjuram bu jigéen donc nu mu tudd donc nit dof moom ndakate yor na micro am ne soxlawul dara ci état bi ndakate selon le ministre Aliou Sow lekk na 5 millions Pape Alé Niang am na ñaari kër 191 ak 193 nit dof moom lekk na 5 millions subvention yéen nag yéen la ñuy génne yéen ay lacrymogène ngeen di lekk ay tóol ngeen di lekk bu ngeen demee ba tóol ba ay ngaba général ak yi demee noonu bu fekkee bëgg ngeen ñii dem di lekk seen xaalis di leen gëmloo ni frappe franc dégage te cause bi mu ngi yor puce orange ku moom orange ku ko moom yow kay boo ne diw dégage bàyyi léppam frappe franc dégage yow yaa ngi yor puce orange boo jëndee crédit ñett pour yow ñan ngay dundal selon seen logique yéen puce orange bi ça appartient à qui koo ci gis ñoom ñëpp yor na puce orange koo ci yor numéro orange di sponsorisé kon yéen ban France ngeen di wax dégage donc dañuy wax ci kaw loo xamante ni au fait gëmuñu ko il n'y croit même pas mais nit dof moom lekk na 5 millions selon le ministre Aliou Sow Pape Alé Niang lekk na ñaari këram moom Yoff 191 ak 193
Ousmane Sonko moom moo raatale mbir mi moom Ndeye Khady Ndiaye lekk na 10 capitaine Touré lekk 40 yéen moom ay lacrymogène ngeen di lekk ci kaw ay fen dañuy jëlee alal di ko lekk Baye Mbaye MC nag Akhenaton moo wax ne lekk gum na 100 millions man nag gëmaguma ko parce que wóoruguma mais nag xam naa ne daal moom bërki démb ci place Ndiogu Diop bi ñuy jaayee oto moom ma fa doon waxaale Hyundai bu weex kooku moom bu ko déggee xam ne li may wax kooku moom fenalu ma ko Hyundai ba nag ndax mujj na ko jëndam déet parce que daa demoon en tout cas moo xam mais li ma wax ba wax mooy nit dof lekk na 5 millions état bi ba pare taxaw jàkkaarloo yéen naan soxlawuma daraay état bi yéen ngeen war ko gëm bu subaa kooku mooy génn naan day jël ay xeer takk ay maskam day xeex pour Ousmane Sonko Pape Alé Niang xam ngeen foofu kër lu mu fa mètre carré lu muy jar fi Pape Alé Niang am kër mètre carré benn mètre carré lu muy jar donc wax na wax a wax tiré si état du Sénégal ba am ñaari këram 191 ak 193 408 mètres carrés 408 mètres carrés am na ko téye na ko yéen lu ngeen téye seen wéyjur yu góor seen wéyjur yu jigéen seen mag yi seen doom yi seen njaboot yaakaar leen yéen ngeen wàcc seen bopp ci degré boo xamante ni li ngeen yéene seen wéyjur li ngeen yéene seen doom mooy pare naa pour dem kaso koo xamante ni day xëy saaga nguur gi ngoon gisanteeg ñoom ci suuf guddi gi wallaay la si fekk yéen fi nekk rek naan ay non nguur gi nangam un don de soi pour la patrie un don de soi pour la patrie mais un don de soi pour soi-même parce que loolu lay tekki parce que yéen ñiy yuuxu un don de soi pour la patrie yéen ñiy génn dem di jàmmaaloog alkaate yi yéen ñiy nekk fii dem di rey seen bopp yéen tëj ci kaso bi Pape Alé bu duggee am na kat am na correct am na Synpics yéen kan moo leen di kaasal yéen am na ñoo xam daañu leen tëj kenn du ko xam tëj fa ay at kenn du loo xam kenn du la yëg ñoom buñ duggee li ñuy njëkk a def mooy nu mu tudd sax damaa feebar pour génn am liberté provisoire loolu lañ njëkk wax maintenant yéen ñi nga xam ne nag peut-être am ngeen dignité am ngeen ngor am ngeen fulaak fayda gëm li ngeen gëm yéen la ñuy bàyyi ci biir wallaahi lazim mais ñoom ñëpp boole seen ñoom ñëpp tout le monde maintenant nit dof mënoon na leen wax ni am na jël na 5 millions état bi wala man bu doon maay moom je refuserai la subvention de l' état wala bu nekkee dama taxaw di wax ne carrément soxlawuma dara état bi su ma état wooyu je refuse wallaahi mais mënoo taxaw ne soxlawuma daraay état bi soxlawuma daraam bu ñu woo la jox la 5 millions nga jël te waxoo kenn après taxaw def sa Kopar Express lekkaat foofu 3 millions muy 8 c'est comme ça que ça se passe malheureusement on vous leurre mais voilà mi ngi noonu vous ne comprenez pas vous ne comprenez absolument pas ce qui se passe dans ce pays donc loolu la ñu bëggoon waxtaan ak yéen sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen bu baax a baax ci amaana nag am na ñoo xam ni bokk nañ pas-pas ak Baye Mbaye MC waxuma pour gaañ kenn waxuma it ngir attaquer pas-pasu kenn dafa di ku bëgg kilifa nit xam kilifa nit jàng ay mbindam liir ko wallaahi la azim boo gisee xattaa doomam di jéggi loolu li la war mooy nga taxaw défendre principe bi bàyyam doon défendre te principe bii Baye Mbaye MC défendre nii Baye Niass musu koo défendre xeet gi muy defee nii Baye Niass musu koo def wallaahi la azim ku waxal yàlla rek war nga wax loolu billaahi wal kitaab parce que da ci am loo xam ni nit ki moo koy sàllool boppam digganteeg ak ka dem bàyyi lim rëdd du lii Baye Mbaye MC di wax nii wallaahi la azim Baye Niass rëddul kilifa diine sa taaliba woo la nga koy enregistré Baye Niass rëddul loolu ku ci noppi it noppi nga noppi naafeq war nga Baye Niass wallaahi la azim da nga ko war a woo ci suuf mbaa nga wax ko ci kaw ginnaaw ba nag man aw ma numéro du ma ko woo dama koy fi mu toog wax laay toog wax ñëpp di ko dégg waaye waxuma nag ngir attaqué parce que su kenn dama wax aqulaay taala donc sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp parce que xam naa ñi ma ko seqal xam naa leen parce que ay jaxasekat lañu dangay wax A ñu commenté ko Z sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu s'il te plaît insiste sur le combien Niass a reçu non moom laa wax man leeruma c'est-à-dire que dama ne Akhenaton moo ne 100 millions la Baye Mbaye MC jot
man nag loolu leeruma Akhenaton moo ko bind mais moom moo wax ci làmmiñam ni xaalis la njëkkee te xam naa ni doon na wax ak Adji Sarr ne ko bu ñu la joxee xaalis def ko sama compte man moo gën a wóor loolu moom xam na li ma wax te ba muy wax dëggal na ko mais quant à ñaata la moom wax dëgg yàlla xaw ma ko donc ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax donc amaana Akhenaton bi wax parce que man gëm naa ni Baye Mbaye MC jëlul dara ci nguur gi parce que nguur gi jox ko dara mais peut-être Akhenaton 100 millions yi muy wax peut-être waa Pastef ñoo ko jox waaye Baye Mbaye li mu leen wax leer na nee na audio yee ngi ñu ngi diggante États-Unis ak France waaye bu ngeen bëggee am lu leen leer da ngeen dem ci Talla Diagne opération Pile Wonder bu ngeen fa génneewul kasetu Sanoxo bu ngeen fa génnee audio Baye Mbaye MC sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu guddi jàmm